أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ñu leen di ñëwalaatal beneen yoon ci seen chaîne bii nga xam ne mooy les grands secrets coraniques nga xam ne dañ fiy séddoo ak yéen yenn ci xam-xam ak ci secret yi nga xam ne mu ngi ci biir alquran nga xam ne mën naa yombal dundu doomu aadama yépp ci ni mu ko bëggee ak ni nga xam ne noonu la ko ittelee. tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne moom mooy xaatim bi nga xam ne xaatim la boo xam ne soo bëggee nit ki obéir la maanaam wala mu bëgg la te du xalaat sax wala itam nga dominer nit ki lii mën na laa dimbale bu baax a baax a baax ci mbir yooyu. ni ngeen ko gisee nii nag noonu lañ koy bindee carré bi nga xam ne moom lañ ngeen bàyyi noonu ci digg bi ngeen koy gis xaatim bi turu ki nga xam ne moom nga bëgg am ci moom dara wala moom nga bëgg mu bëgg la wala moom nga bëgg mu ñëwaat ci sa dund moom ngay bind ci suuf da ngay xisaab tur bi mu jox la benn numéro nga bind ko ci suuf yow mi nga xam ne yow yaa bëgg yow yaay def sa numéro sa tur ci kaw soo xisaabee sa tur numéro bi mu lay jox moom ngay bind ci kaw. su fekkee ne nag danga mën a am këyit boo xam ne dana mën a jàppandi seen tur yépp xaj ci mën nga koo ut soo ko utee da ngay bind sa tur ci kaw bind turam ci suuf. li tax nag ñu tàmm xisaab bi mooy dañuy bañ nit jël ko liir ko koo xam ne mën na liir arab xam tur yi ci nekk kan ak kan la moo tax daal xisaab tur bi moo gën a wóor nga def ko ci waaye ñaar yépp itam benn la. lii nag képp ku ko def insha allahu danga fekkee nit ki danga bëgg mu bëgg la danga jot ci moom fekkee itam loo bëgg ci moom la danga ko am fekkee danga bëgg mu topp la insha allahu dina la topp ni xar di toppee boromam. képp koo xam ne nag mën nga koo defal sa bopp mën nga koo defee noonu rek ku ci am bëgg ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun tamit ñu leeralal la ko. boo ko defee bind sa tur bi ba pare dangay lem kayit bi nga boole ko juróom-ñaari puso nga suul ko foo xam ne waxtu wu nekk dafay tooy moo xam fu ñuy jàppee wala ci buntu géej. insha allahu képp ku ko def yàlla dina la defal jàmm may la li nga xam ne moom ngay yóotu noonu ci loolu. képp ku ci bëgg ay leeral nag mën ngaa jokkoo ak ñun ci 77 286 38 79 77 286 38 79 numéro boobu itam moo nekk suñu WhatsApp. ñi ngi leen di nuyu beneen yoon di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm képp kenn ci yéen yal na yàlla defal ko jàmm. ñi nekk ci lali hôpital yal na yàlla yëkkati leen ñi nekk ci prison yal na leen yàlla génnee ci jàmm yal na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci àddina bi yépp. ñi ngi sant ñi ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.